xool lu haram yow nag nga xool ko rusoo xale yi lay jàngal nga toog ci internet bi di wax ne taat la siwee kon yow seetaankatu taat nga. soi-disant ustaas yi wax naa leen ne bokk nañ ci problème wu diine Sénégal ndax ustaas bu nekk youtuber nekk blogger faaw nga am content bi mooy li nga war a waxtaanee actualité moo tax seen yoon nekkul ci daara yi ci àll ba bu yàlla ji tawee ndox mi di dugg ci xale yi di leen feebar duñ leen yóbbul paracétamol duñ leen yóbbul docteur ndax ñooñu amuñ bës nekkuñ Ndakaaru wax ci ñoom amul xaalis yàlla kese la am te bëgguñ yàlla. waaye nag su fekkee ne ku mel ni benn Nabou Dash am bës di liggéeyam wax na ci daara ñu jóg attaqué ko ne dañuy défendre daara buñ di jaawale cible am ñoo ciblé di leen attaqué ak aar daara du benn. bokk na ci aar daara mooy yërmande bi la alquran jàngal ak mbëggeel nga bëgg nit ñi te am yërmande ci ñoom ku la xool xam ne jikko ji rafet na te amul ci school bi jikko ji rafet na amul ci administration mu topp dem jàngi alquran wala yóbbu doomam ngir bu doomam màggee mën a am jikko ji nga am waaye ñi jàng alquran tey ñoo dàq fen te dañuy waat ci yàlla ñoo dàq tappale ñoo dàq ñaan ñoo dàq taxawaalu bunti kër nit ñi di laaj dépasse ñi nga xam ne nag dëgg ñoom ñooy ndamal dara mooy ñi ngay gis aslem di leen gis ci yoon bi ñuy jaay mooy moodu yi nga xam ne dañuy dem lakki mburu dañuy dem di dawal ay biis dañuy dem di xarmat buñ paree jàpp julli tiim seen alxuraan jàng jaamu ko yàlla dem tëddi ñaata téeratale alxuraan gàcce nga làmma yooyu ñooñ ñooy doomi daara ñaata nit a nekk ci administration tëri alxuraan ñaata nit a tëri alxuraan dem jàngi français am seen diplôme dem jàngi anglais am seen diplôme nekk ay ingénieur nekk ay pilote Erdogan politicien la da ngeen koy gis ci dëj mu jàng alxuraan ndax Macky Sall mokkal na fàtte bu baax te du ko yàq ñaata kilifa ci administration nga gis ñuy jàng alxuraan di ko yàq loolu nag su amee Nabou Dash génn wax li mu wax xam nga ban réponse la nitu daara war a am envers Nabou Dash mooy jëfee alquran ci moom waaye nag ku xamul alquran déggoo ko jàpp ne alquran ngay dundee lépp loo def la ko alquran du alquran yow képp la jigéen dafa foor ci diine ku fekk Makhtar Sarr mu ne ab ustaas la li xam yooyu mel ni beñe muy dagg santeeg jigéen ci internet mu ne ci wane ay awram la siwee ak waxi awra kon da nga gis awra Nabou Dash lan la islam jàngaloon ca Laxdari xool lu haram yow nag nga xool ko rusoo xale yi lay jàngal nga toog ci internet bi di wax ne taat la siwee kon yow seetaankatu taat nga au lieu que nga saaga Nabou Dash wala nga xas ko mais sa bopp nga humilier nga jël kàddu yi gën a ñaaw doo ko wax sa ndey bi la jur doo ko wax sa sœur te famille bi nga bokk ñëpp perfectuñ am na ñuy juum ñaata nit ci sa famille ñoo def bàkkaar yu siiw ci mbooloo mosoo génn ci internet bi wax ko pourquoi ngay mu daafa Seneweb ci sa tur bi mooy manque de personnalité ab oustaz buy ndamoo ne man la Makhtar Sarr Seneweb pour ñu mën a xam yaay kan mu tëkku Nabou Dash public li ngeen di ko gis waaye sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh dafa moon mu xaddamam bu nekk Côte d'Ivoire ma fekk ko fa mu ne ma sëñ Abdou daf ko daan wax ne ki tiim doomu aadama di ko tëkku ak ki doomu aadama tiim tëkku la nga tiit ñoom ñaar ñëpp a yab yàlla kii tëkku xam-xam bam yaakaar yàllaa ko moom kattanu jëf ga yàllaa ko moom dogalu jëf ji yàllaa ko moom ki lay tëkku ni mu óor la ne yàllaa amee dogal sa moroomu doomu aadama boo xam ne day puub di saw di tëddee jigéen lu neex toog na la damalee nga gëm ko ba mu jax tere laa nelaw yow da nga yab yàlla Makhtar Sarr ak say gàngoo ñaata dog ngeen def ñaata wir da ngeen wir la te maa ngi Amérique yéen a ngi Sénégal Amérique a dàq Sénégal su ma wërsëg tey la gën a yokk su ma xam-xam tey la gën a yokk tey laa gën a jege yàlla maa ngi leen di xamal ne seen ñaan nanguwul yokku leen ndax ñaan yooyu la yàlla soppi defal ma ko barke ba ma sant ko te fu nekk ngeen wirde lu ne ngeen sul jël suma tur def lu ne yàlla dugal ma première classe jaaruma Nicaragua de man xam naa ay mbàkke si deret ak ñeseen ci deret ñu fay 5 millions jaar Nicaragua ba tey amuñ kayit Amérique man dama ñëw dugg ci billet bu cher tëdd di nelaw ba Paris ma tëdd nelaw ba wàcc New York te ba tey ci jàmm laa nekk te li may def man bés bu pare bés bu ma neex laay ñëw Sénégal te su ma ñëwee dinaa leen ne ku ci xam ne sa bàyyi la jur te xaraf nga kaay li nga mënoon ci man nga def ko te suma business bi ngeen doon xeex toog naan àndala buréem bi garabam bi tey la gën a dox yéen ñi nekk ci daara laay laaj yéen ñi xam daara seen diggante ak yàlla ñaata nit ñu ngeen bokkal daara ngeen óoloo may seen doom parce que xam ngeen ne seen jikko yi baaxul lu waajo waxoon taalibe ku ko rey nga sëriñ ku ko bàyyi nga saay-saay ñaata yoon ngeen jàng sàcc ci daara sàcc mango sàcc ceeb sàcc yére sàcc nangam ci daara yi ñaata sëriñ daara ñooy jàpp xale yu góor di leen tëddee muy ngóor jigéen ya ci école yi di nga dégg ñu ne xale bu góor moo tëdd ak xale bu jigéen waaye góor tëdd góor ci daara yi la ëppee ay caméra laa def suma daara suma ñaari ustaas maa ngi leen tëj ci kaso te kenn yëgul bu yàggul benn ustaas tiim 27 xale yuñ xam am na ñuñ xamul di leen violer waaw ñaar fukki xale ak juróom-ñaar ñëpp ndax da doon affaire bi mu daan jullee moom la daan lal ci néeg ba si la leen ko daan def su paree
mbubb ngegenaay la koy fompe. ñaata nit leen biralee ci daayira yi waxuma daara sax waaye daayira yi laay laa taalibe diw la nga dem ñu laal la ba nga bëgg a dee biral waa su fekkee ne da nga bëgg a defar nga dem fi nga yaakaaree yàlla boo dee góor ñu tëddale boo dee jigéen ñu làmbatul fan nga jëm. ndax ñi da leen di baaram ñi mu leen koy màccloo ñi mu leen koy sabañ kon kay àgg na ci seen kaw. Makhtar Sarr yow yaa ngi dugal ay numéro compte ak numéro Wave pour nit ñi jox la xaalis nga ne juma ngay tabax kenn amul droit laaj nit xaalis ci juma nit ki mooy am cooy sam dem tabax juma te wax naa leen ma ne Sénégal seen juma yu bëri yi amul njëriñ tey ngeen dàq fen tey la sàngara gën a jar jigéen ñaa ngay cagatu góor jigéen yaa ngi yokk nguur gi ay tappalekat leen te ku dul chrétien ak jullit amul seen nguur amul njëriñ toj leen juma yi def ko liggéeykaay pauvreté wàññeeku arrondissement bu ne benn juma doy na ci ndax juma den ko def pour politique l'islam ngir ngeen doon benn kon oustaz Makhtar Sarr yow gàcce nga ci daara ndax jikko daara dëgg bu nekkoon ci yow war ngaa mun a xam ne Nabou Dash yàlla nattu na ko mu jaar ci ay naxar yoo xamul musuloo ko wax massa musuloo ko jàppale téewuloo sa dog ñaanal ko mu góorgóorlu nga ne da ngay téye sa dog di ñaanal ko mu xala ko yéen da ngeen foog ne lu yàlla Samba Paate Badiane keroog bi Moussa waxee la muy wax def la muy def ba suuf di ko lekk Xaaroona di ko yuuxu naan ko baal ma ba suuf lekk ko ba gisatul xam nga lu ko yàlla wax Moussa xam nga lu tax bi la Xaaroona di wax baal ma baaloo ko Moussa na ko déedéet mu ne parce que bindoo ko man mi ko bind su ma noon baal ma baal diggante yàlla ak jaam bi dafa xat te sew kenn xam ko te ku ne fa ngay yéegeeg na ngay yéegee ci yàlla bokkut ak sa sëriñ bokkut ak sa ndey nii sa baay yàllaay noonu mel waaye nag laa xaar wa ku réeree yàlla boo meree rek foog ne yàllaa mer da ngeen di fexe ba seen cëri nekkal yàlla seen lambi ñi nekkal yàlla seen xolli seetlu ba mënatu leen a mere doomi adama su boobaa nag bu ngeen meree yàllaa tax ngeen di mer te moo leen daate waaye mere yóbbu sa téléphone nga nekk blogueur ba pare nga monétiser sa chaîne ku seetaan publicité ñoo xam ne na xaalis ngay wut ci turi yi ne da ngay duul la naqari nga deret xol bu bon nga am maanaam nit ñi dañ lay xool xam ne yow sa xol sellul wallahi taala nit yëpp yëg neen ko parce que nit ñi mën nga leen a ëpp xam-xam nga leen a jàng dina waaye ko sa xol set ñu xam ko parce que xol rek ko mën a gis ay nil marché wal xarsi mooy gis xol bu sell xalban saliman ay bët du ko gis kon Nabou Dash ñu ngi lay muñloo di la wan ne munoo wax ci daara lu fa amul daara yi lu ne fa am du tee nag am na yu baax waxuñ yu baax man yu bon yi laa wax képp ku gis ne rek li may wax am na sa daara yow laa wax ku mu amul sa daara waxuma la toppatool sa liggéey demal fii yàlla moo fi nekk ku dul yàlla neewu fi ñoom ñëpp balaa seen soxla di faju seen daayira yi ak gàmmo yi nit ñi leen koy tuddee ngir yaakaar ci xaalis lu nekk seen néeg nit yee leen ko may amuñ benn cër ci yàlla lu leen naqare ñu daw ci procureur dajaloo naan dañuy def dog seen dog yooyu nga xam ne kuñ ko defal nga tekki neen may nit ñi jàmm de wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.